di bëgg tudd rek na nga def lii dafa bari njëriñ lool lool te loolu mooy na nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas xul huwallaahu ahad yetti yoon al baaqiyaatu saalihaatu nga wax ko ñeenti yoon mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim loolu mooy baaqiyaatu saalihaat nga wax ko ñeenti yoon daal di jéggu yàlla ci baat bi mu la wax muy astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa man nga ne alxayyul qayyuumu man nga ne alxayyal qayyuuma ñu ci mën doon baax na moom nga wax ko fukki yoon julli ci yonante bi tam fukki yoon julli ginnaaw dañ ko taamu nga def ko jiimi ñu def ci pegg bi ngay wax allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalaam allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala shafiihi fi jamiil anam den lii boo ko defee nga def ko xasaran fukki yoon maanaam julli ci yonante bi fukki yoon lay doon moo astaxfirullah ji nga jiitu di ko jiitu ñooy moo ku ci nekk fukki yoon lay doon loolu lii boo ko defee da nga mel ne ku fekk ab miskin bu loru nga jox ko ngir yàlla ñeenti junni dinaari wurus boo ko defee dana mel ne wàcce nga alquran wàcce bu rafet dana mel ne itam aj nga xumra nga nga am yoolu aj ak xumra dana mel ne at mu ne waaw sax day mel ne at mu ne aj nga ca xumra nga ca kon loolu ci benn yoon waaye day mel ne at mu ne rek aj nga ca xumra nga ca